xel. Mais nag li ma leen di ñaan nag mooy ñaar moo ci am, même bu doon day doon benn ndaw, même bu doon man rek lay doon, te xeex ci kër Seydi Hadji Malick soxlawul jege sëriñ, xeex ci kër Seydi Hadji Malick soxlawul toogaanu kër sëriñ, soxlawul di yóbbu ay wax ci kër sëriñ. xam nga lan la soxla mooy kenn ku ne ni Seydi Hadji Malick defoon, ku mu yar ba defar la, kenn ku ne nga toog fa nga toog nga defaree ko fa, nga toog fa nga nekk nga wane fa jikkoy Seydi Hadji Malick. loolu la ñuy daaneele tey ñaan di ñaan sénégalais yi ñu ànd ak seen xel, ànd ak seen sago, ba pare nag takku taxaw. parce que ku mel ni sëñ Moustapha Al Amine bu jëlee yenn wax ko ci tur tarixa bi nit ñi gën a taxaw song ko, nañu jóg taxaw jàmmarloog ñoom. bu ngeen mënee joxe seen bakken ci mbiru àdduna yi, te ñooñu ñëpp saa yu ñu jaaxlee si Tiwaawoon lañ jëm, ñooñu ñëpp seeni maam si Tiwaawoon a leen defar, ñooñu am seeni yaay Tiwaawoon a leen defar ba ñu jur leen, ñooñu xam ne mag ñee leen defar ba pare. ñooñu bu ñu leen jaralee lool, te ñooñu saa yu ñu jaaxlee ñëw su dëkk bi jaxasoowee ñoom la ñuy seeti, ne ñu décomplexé wu te am fulla ak fayda. jullit dafay nangoo nekk jullit. taalibe cheikh nag fulla moom mooy deuxième titre am, ba pare taalibe cheikh aussi ouverture d'esprit la ak diplomatie. donc may ñaan nit ñi nañu xam ndono li, xam ne Seydi Hadji Malick lan mooy centenaire am mooy nga natt sa bopp ci mag ñi mu bàyyi, nga natt sa bopp ci ñi mu defar ak li mu tabax ci ay diwaan ak li mu defar ci ay téere ak li mu bind. loolu la ñuy xool ci centenaire bi, loolu lañ ci soxla. mag ñi baax nag terale ñu ko, defalee ñu ko. kon Wilane ñu leen di ñaanal magi kër gi yëpp, di ñaanal magi tarixa bi yëpp, di ñaanalaale mag ñi Seydi Hadji Malick bokkaloon jamono yëpp. di wax nit ñi nag ni ñu ngi leen di woo ñëpp ci unité ak solidarité ak générosité. di wax nit ñi nag lépp lu ñu wax ak lépp lu ñu saaga ak lépp lu ñuy def ci tarixa bi di yàq borom tarixa bi de yaakaar naa ni ku dugg ci tarixaam di ko fowee, waxuma sax ndax doo ko fekkee, mais sa avenir rek, sa avenir u njaboot sax mën nga koo hypothéquer ndax martabaam. nañu moytu martaba mag ñi. mais ñun moom lu waay am téyel, lu waay di joxe bëgguñu, lu waay di seetlu ñun séddoo nañu sëñ Babacar ak Seydi Hadji Malick. ku am sëñ Babacar nag ñàkkoo dara. loolooy tax nag ñuy xaw a jaaxle ci suñuy comportement, ndax sëñ Babacar si moo ñu jox li ñu yor, moom la ñuy dundee, moom la ñuy bége, moom la ñuy yeewoo, moom la ñuy zikkaree, moom la ñuy defee lépp. moo tax manqué wuju dara safuñu sëñ Babacar rek képp dong. waaye nag terewul mag mu ne ci réew mi te nga xam ne lislaama la tax a jóg, dinañ taxaw sa wet, dinañu lire say œuvre, dinañ la jàng, parce que ñun duñu complexé te duñu nangu nasaraan yi ñëw xeex mag ñi ñu ñëw di topp seeni tànk. tabarakallahu, mu mel na kàddu yi am na solo lool mbokk yi. entretien ba nekk noonu ñu jagleele ko centenaire Seydil Hadji Malick bi radiyallahu taala anhu. indi nañ ci point yu bëri, waaye leen lu ci nekk rek ñu fexe xool niñ koy jàllale ba yi ci war a jàll yëpp ngeen jot ko ci temps bu nekk ak li leen ci war a jox ñu jox leen ko. ba yàlla defee yeneen jamono ñëw itam luñ ci war a indiwaat ñu indiwaat ko rek ak moom mi wala ak yeneen i kilifa rek wala yeneen i mbokki taalibe yoo xam ne war nañ toog ñoom war nañ wax ak ñoom ci lu jëm ci kër gi. incha allahu taala ngeen jàpp ne rek lépp lu ñu seqi comme jéego rek pour defar moo ko tax a jóg ak pour jotal mission bi. waaye du ñu ko def pour polémique, du ñu ko def pour xëccoo, du ñu ko def pour coow wala luy yàq. luy defar rek la. xëy na nag ci biir defar gi mën nga ci def sax fakkas sa lu yàq, waaye su bàyyi nga xam ne jubluwoo ci woon loolu. mel na loolu rek la. ñu ngi nuyu xalifa bi sëñ Babacar Sy, ñaanal ko yàlla wér gu yaram ak gudd fan. waaye ziara sëñ Maodo Sy Dabakh ak njabootam yëpp. ziar sëñ Cheikh Omar doomam. ziar itam sëñ Mansour Sy Dabakh ak njabootam yëpp. waaye ziar sëñ Babacar Sy Abdou ak njabootam yëpp. waaye ziara sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ak njabootam yëpp. waaye ziar sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin ak njabootam yëpp. waaye ziara sëñ Mansour Jamil ñu ngi koy ziar ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick. mbokk yi di leen jox dig daje rek ci yeneen i jataay ak yeneen i kilifa incha allahu taala en route vers 27 juin incha allahu taala jërë ngeen jëf.